أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحر الأنوار، جعلهم معاذن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار آله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu beneen yoon, ñoo ngi leen di ziara seen mbokk la ma jógee ñu ñëwaat ak yéen incha allah suñu yóbbale koor. ñu ngi woon ci fardiyatu sawm ramadan, farata gi nga xam ni woor weeru koor nekk na ko farata. ay ayat ñëw ci, ay ahadis ñëw ci. bokk na ci yi ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ci xadis bi nga xam ni abi hurayra moo ko solo ni rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila al-juu' wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila as-sihr. nee na bari na aji woor ñi nga xam ni ñeelu ko ci wooram jooju lu dul xiif. bari na aji taxaw naafile amul ci taxaw naafilem googu lu dul fopp mooy bañ a nelaw guddi rek. mooy lan? mooy lii di koor ngir yàlla nangul la ko, danga koy def xaasatan lillahi, def ko ngir yàlla, jaamoo ko yàlla. bu koor ngay koor bëccëg bi ak taxaw gi ngay taxaw di naafile. waaye itam bu ci ngistal dugg lu yàq koor gi. moo tax mu ni bari na aji woor ci nga xam ni ñeelu ko ci wooram googu lu dul xiif, ndax def ko ngir yàlla. bari na aji taxaw naafile guddi gi nga xam ni taxaw naafileem googu amu ci lu dul fokk mooy ñàkk ne la guddi. kon na ko def ngir yàlla. kon ñu sellal yéene yu baax a baax ci wooru koor, ci naafile yi ciy def ak woor gi ñuy woor yépp ñu def ko ngir yàlla. koor nag lu ci nit ki def rek day mel ni bakkanam moo ko xiirtal pour mu def ko, ndax seytaane moom ak ñi mu àndal ñëpp jéng nañ leen ci weeru koor. waaye seytaane nag dafa jege bakkan. waaw, wa nafsu ka tifli in tuhmilhu thabba ala xubbi ridai wa in tuftimhu yanfatim. waaw, bakkan dafa xaw niroog seytaane, waaye seytaane moom ci weeru koor jéng nañ ko. ndax an abi hurayra an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal ida jaa ramadan futihat abwaabul jannati wa xulixat abwaabu naar wa sufirat shayatin. sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi buntu aljanna yi, waaye itam dañuy tëj buntu safara yi, waaye dañuy jëng seytaane yi. kon lu ci nit ki def day mel ne ba kanam la. kon mu bëreeg ba kanam ba mu bañ ko yàqal li nga xam ni moo nekk ci weeru koor ci aw yiw. waaw, weeru koor nag boo amul benn ngànt, benn bis raw la ci, boo wóoroon at ngir fay ko, yiw wi la raw dootu ko mën a jot. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan man aftara yawman min ramadan, ku dog benn bis ci weeru koor bilaa usrin ci lu benn ngànt, lam yaqdihi siyaamu dahri wa insaamuhu. bu wóoroon at ngir fay bis boobu du ko mën a fay ngir li ko raw ci yiw mënu koo jot. kon ñu góorgóorlu ba buñ amul benn ngànt ñu woor li nga xam ne mooy weeru koor. kon loolu moo doon yóbbal bis bi. yal na yàlla nangul ñu, yàlla bu mu nekk suñu jël koor, yàlla buñ xiif ci neen, yàlla buñ mar ci neen. yal na yàlla nangu suñ mbooleem jaamu yàlla yuñ ci def ci kàttanam ak mbaaxam, yàlla bu ci dara yàqu, bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. hada wa billahi tawfiq. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.